mbokk xarit yi jangeen jeuf ci ñaanu bakk kul ci bakk tebdi zul muqabitu ñu fasiyene ñok yeen ci ka xibaar yi diko tambalek li ci gëna feus anjitu ma rew ma mauritanie mohammed oul abdul aziz di xamle nak xetu ka rew yi arab yi batay ñi ngi ka jankonté ak ay lej lej yu metti lu ko waral bok na ci xiro ak ngaayo yi nga xamanteni nak mom lañu fa nemeku jamono yi ba taxna rew ma mauritanie ngi def kemt lay katanam ba mën fexé ba génné len ci lu xam modi ka lej lej yoyu le mbotay mi nga xamanteni nak mo ëmb jangale kat yi nek ci rew mi doon ñu amal bis nak tay ap ak ñaxtu ci fi nga xam modi ka kanamu kër jëwriñ ji ñu denk walu jang ak jangale di sakku ci klifa yu ko denk walu wolé ñu jaglen len li ñi ñaan keru ka atté kay bi atté walu pa ñawte fa ci Abidjan tay nak sétal nañu ki nga xamantene modi ka Simone Bagbo mi nga xamni tumalon nañ ko ay tuma yu bare bok na ci nasaxal ak ak yelefu doomu adama lolu nak mi ngi yeksi ginaaw bi kilifa yi yor walu atté néwon dañ koy atté giiru ko dundam mbokk yi jangeen jeuf ci andi bak tewlu bi ni nang koy xon ci bop ka xibaar yi njitum rew mi mom mohammed oul abdul aziz di xamle ci cadeau bi nga xamantene nak jëlon nako ci tewayu ka ndaje bi nga xamantene nak mom lañu amal ci rew ma jordani bi on di ñaf ko juroom ñettelu ka ndaje arab mi ñi amal fofule dal dina leral mbolam jafé jafé yi nga xamantene nak mom la xétu arab di jankontel ci jamono yi wax nañ ni nak ay jafé jafé yu reey la té na xal ni nga xam mo dik sen ko yokute bok na ci li nga xam kon moy ak li dik lej lej hakik xirok ngaayo yi nga xamanteni nak mom lañ fa nemeku jamono yi mu melni ne beure na li mu yaq ci ke dundunu ko doomu adama yi fofule oul abdul aziz di xamle ci tewayu ñaf ko juroom ñettelu ko ndaje mi biñu amal ci jordani ginaaw bi nga xamanteni nak jordani jamono yi ñom ñoy jité mbir mi leexal na wante sakuna itam ñu dolel li nga xam kon modi ke jeego yi nga xamanteni nak rew yu arab yi ak rew yu afrique yi ñu koy amal ngir bolo ba mana sam li nga xam kon modik senuk benno batay ci kaddu njitu rew mi lañuy ka descendi ci ka ndaje mi nga xamanteni nak mom lañu amal ci jordan yi leexal na ne nak rewuma mauritanie amna lu bare lu mu ko liggey ci jamono ji nga xamanteni nak ci lo doona jité mbotayu ka arabi bare na lu mu liggey ngir muccel li nga xamne modik rewi ka arabi ci li nga xam kon modik lej lej yi nga xamne mom lañuy ka jankontel ci jamono yi fexé ba dolel li nga xam modik deggo ak bolo ci sen ak digënté wante fexé itam ba batu ka xet wi ñu mën ko degg wante seeni mbir ñu mën ko lijeenti ci gox goxanik rewmi ci gox goxanik rewmi rew yi wante ci aduna bi wërngal kep oul abdul aziz di xamlé né nak rew yu arab yi jamono yi war nañu jël leçon ci melokan bi nga xamanté nak mom lañuy ko dundu fexé ba sam li nga xamanteni nak modi ke li len soxal meuna moytandiku li nga xamne moy jafé jafé nga xamanteni nak xoxatal na aduna bi wërngal kep ñu descendi batay ci ndaje mi ci ñaf ko juroom ñettelu ka ndaje mi mu melni nak bëre na luñu fa waxtane ci fankon modi ke rewuma jordani waxtane nañu lepp lu nga xamanteni nak dafa jëm ci mbir yi nga xamanteni nak mbir yi gëna lejj yi nga xamanteni mom la rewu arab yi di jankontel ci jamono yi bokku na ci lejj lejj bi nga xam mom la rewum iraq di jankontel ak syri japp yemen ba libi ak egypte wante bokku na ci itam li nga xamanteni modi ke mbir mi gëna am solo di mbirum rewuma palestine ci ay fann yu wuté waxtane nañ ci ay fann yu wuté wax nañ ni bokk na ci itam li nga xam modik notel gu metti gi nga xamanteni nak rewum israël mi ngi koy woyle diko note rewum palestine ba danaka nanguna mbolam souf yi gëna tedd yi nga xamanteni nak mom mo newon ci rewum palestine ñu delu ci ba fi ci rew mi ci walu njang ak njangalé ñi nga xam kon ñoo di kon ndongo yi nga xam ñoo ëmbu ci mbotay mi nga xamanteni nak ñoo duppé sen ko bop xar kanamu ko ndongo yi ñom nak amalon nañu bis nak tay ab taxwayu ñaxtu ci kanamu ko keur jeewriñ ñu denk walu njang mu kawé mi ak gëstu xam xam fexé ba and ak ndaw ñi wala ndongo yi ci li nga xam kon mom lañuy ka nakarlu jamono yi rawati na ndongo yi rew mi tan nga xam ñoy jangé ci Tunisie ak Algérie
ci lejj yi nga xamantene mom ñu ko jankontel ci lu jëm ci walu bourse ndonga yi nak leexal nañu ci ay mandarga mbolam jafé jafé ak nakar gi nga xamantene nak mom la ndonga yi réew mu tane ya jangé ci Algérie ak Tunisie ak Maroc ba ca Sénégal sax mu melni li ñuy jankontel metti lolu nak yobone len ba ñu amal ay ñaxtu nga xamantene nak lekatuñu nanatuñu lolu nak nañu japp ni cœur jeuwriñ ji ño yor responsabilité bobule mu melni nak li nga xamne modi taxwayuk ñaxtu bobule tak der yi ñoko mujjé tas ak doole ginaaw bu ñu jëfëndiko li nga xam modi ay gaz la crémogène ba tas nga xam kon ñoti ndaw ñi am sax ñen ñu nga xamantene nak dañ leen mujjé tek loxo mu melni ñaxtu wi nak mi ngi yeksi ci jamono ji nga xamantene nak lu toll ci juroom ñettik ndongo ci réewum Algérie ñom nak dal dinañu bank seen loxo wante lekatuñu nanatuñu ngir mëna amal ñaxtu bu nga xamantene nak liñ ci sakku modi ñu jéxal leen li nga xamantene modi nakar gi ñuy jankontel ba ñu mëna jot scénic bourse batay ci walu jangale mi bi yoon ji nga xamantene ñoo dik ñi dik jangalekatu ka daaxa yu ndaw yi ñom nak seen ak mbotay itam amalon nañu wa taxway ci kanamu ko keur jeewriñ ji ñu ko denk walum jang ak jangale lolu nak ñu amalon ko ci taw ay jangale kat yu bare ngir nakarlu ñomet ñak wuyu bi nga xamanteni nak keur jeewriñ ji ñak na len ko wuyu ci liñuy ka sakku ci mom bobu batay tay nak liñuy sakku modi nañ len wuyu ci nu mo gëna gaawé ci li nga xamne mom lañuy ka sakku bokku na ci li nga xamne modi ka ndampayu ko créé ak ñu jaglel itam jangale kat yi nga xamantene nak ñoy jangale ci daara yi nga xamne ñoo di daara yi excellence yi ñu man leen jaglel seen ak ndampay fexé ba ka jéxal li nga xamne modi ka foyé biñ leen di foyé jamono yi wante ñu dello ci décret bi nga xamantene nak modi décret 082 bi nga xamantene nak mo doon yessal wante wayfal doxalin bi nga xamantene nak ci lañ daan joté seen ak payor ak seen ak ndampay ci seen ak beurebuk liggey kay mu melni nak ñaxtu yi tam mi ngi yeksi ci ay ñaxtu yu ko jitu yi nga xamantene nak mbotay mi amalon nañ ko ngir nakarlu niñu mel ci xibaari ka bitim rew ci rewuma Côte d'Ivoire kërëw ka ATKA bi nga xamantene nak moy até walu ñawteef ci Abidjan tay nak sétal nañu ki nga xamantene nak mo di Simone Bagbo mi nga xamantene nak mo nekkon jabaru ka njitum rew ma fa newon di Laurent Bagbo ginaaw mbolam tuuma yi nga xamantene nak tegon nañu ko ci deram ci atum ñaari juni ak fukk ak juroom ne nak bari na lu mu nasaxal ci rewuma bok na ci karange rewuma wante itam mu melni setal bi mi ngi ko amal ci ay ginaaw ci ay jamono yi nga xamantene nak kilifa yi nga xam ñoo fa yoron walu atté jotton nañ ko atté ne dañ koy tecc giiru ka dundam tay nak ñu japp ni Simone Bagbo mom ci bopom ci wéru novembre ba la ñu mujjé bari na ay ka jotayuk atté yi nga xamantene nak téwéwu ko mom ak ñetti ka atté ka tam yi nga xamantene nak ñoko doon layal tax nak lolou nak mu melni dañu doon nakarlu li nga xamne modi ka yoon yi nga xamantene ci lañ doon atté Simone Bagbo mo taxona téwuñu mu melni tuuma yi nga xamantene mom lañ ko tuumalon bokk na ci ne bari na ay ñaawteef yu mu amal ak ka nasaxal ak ak yelef doom adama ci lejj lejj nga xamantene nak xewon na ci jamono yi ka jongante jité rew mi nga xamantene amal nañ ko fofu le ci Côte d'Ivoire ci atum ñaari junne ak fukku japp atum ñaari junne ak fukk ak ben mu melni nak japp nañ ni ñaawteef yi nga xamantene amal nako motax ñu fat fa lu toll ci ñetti junni doomu adama ñu téréle ak yeen ci xibaar yi ka Palestine ci ginaaw li nga xamantene nak limi nga xamantene nak joxe nañ ko ci bëss bi nga xamantene nak ci lañ doon magal ñom réewum Palestine li nga xamantene nak mo dik senik souf yu ñu mom muy yamok fanweru fan ci wéro mars ci at mu jot leral nañu mbolam souf yi nga xamanteni nak réewum Israël nangu nañ ko ci jamono yi japp nañ ni né témèr bo jël lu toll ci juroom ñett fukk ak juroom ci senik souf réewum Israël nangu nañ ko di ay soufik ciosan yi nga xamanteni nak ñoko momon li nak mu melni nak bataxal bi nga xamanteni nak ci lañu ko dexagn lim yi japp nañ ni bari na ay ka dekk yi nga xamantene nak tay réewum Israël dekk la nañ fa seen ak askan wante def
itam sen ak beureup yi nga xamantene nak ci lañu def sen ak soldat ci atum ñaari junni ak fuk ak jurom bi ñu ko wess mu melni lu toll ci ñenti témèr ak fuk ak ñettik dekk way nangu nañ ko fofele ci sen ak souf am bokki fi li yamagen ci ka xibaar yi ñu fat len li gënon fess ci bop xibaar yi anjitum rew mi mom mohammed oul abdul aziz di xamle nak xetou ak arab yi jamono ji ñi ngi jankonté ak ay ke lej lej yu metti yu len ko yobbe bokk na ci xirok ngaayo gi ñu ko dekké ba taxna né nak rew mauritani ligéy na lu béré ngir xettali rew arab yi ci lej lej bi ñi ko jankonté la mbotay mi eumba jangnakatu ka dakh yu ndaw yi ñom nak amalon nañu bis nakatay ap taxway ci kanam keur jeewlu ñu denk walup jang ak jangale ci nok shot dono ka sakku ci kilifa ñu ka denk wala wawule ñu jeffe li ñi ka sakku ci ñom keuruk atekaay gi ati walup ñawteef ci abidjan tay nak setal na simone bagbo ci mbolam tuumay nga xamantene mom nañu ko teggoon ci deram ginaaw biñu ko atewoon ne dañ koy tecc giruk dundam am bokk xarit yi jangeen def ci andi bak tewlu bi ak television mo rabitoon fi li yam ak yeen ci ka xibaar yi di len jox dig dajé ba inshallah ci lenen ci xibaar di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh